Alil Barada dafa waral leer nak neena na leer way dafa walal leer ba melni nelu aba bu ko mané rombu sax baxna na leer rek ndaysan ki neena merci li tv li 221 la Ndaysan mu ngi nonu Ndaysan Njaga Bamba neena bari 2 bari 2 rek Lamine lampuy na leer bu ko defé ñu soufflé combat bi Abdou Aziz néna fils de balle ak Zambala combat la nala promoteur yi dégg bu ko défé ñom dinañ xam ndax combat la Ndaysan Fadou Touré néna lit 221 cassé fofu la nak fofu way bu baax bi bu len faté bo s'abonné ñuy bégalanté ak yeen ci lamb néna la Moudou Mbaye de ngeen ci andal boy bu ndaw bi andak lay cameraman bu sawar ño man ñop doole ño gëna sawar Ndaysan tal nañu écran bi Ndaysan Abdou Abdou lan nga wax yow lan nga wax ci Macky Sall ci borom rew na lamp yi tak Ndaysan bok yi ñuy top ci lit 221 way leen di bëss abonné ñu way di bëgelante ak yeen ci lamb ñi ngi présenter ñaari mbari lamp ya ngay leer lamp ya ngay leer Ndaysan Abdou Bayan Che lamb Ousseynou Dianka Nena vite fait cassé Touba Cham Contane nan ci cœur yi Ndaysan Wala ah Ousseynou vite fait Ousseynou vite fait lay top Ousseynou vite fait lay top Ousseynou Dianka vite fait cassé vite fait Cheikh Bari ñom ñaar ñi ngi ci geew bi mbokk yi neena la wax jeex na jëf moy dess yeen ñi ni top ci lit 221 Tala Ndiaye nuyu nañ la Tala Ndiaye mom tamit ci wagar vite fait yi la bok Ndaysan ñaari mbeur yaagi nonu vite fait ak Cheikh Bari Ndaye Amin Ndiaye nuyu nan la Ndaysan Fatou Lay mom bari lay top ku ne amna sa mbeur ñaari mbeur yaangi nonu Cheikh Bari mu ngi nonu talal loxo ya Ndaysan Cheikh Bari mu ngi nonu arbitre yaang koy set ndax nin na wala ninul vite fait mu ngi nonu mom tamit Cheikh na protestant ba lamb hey lamb Ndaysan ñaari mbeur yaangi nonu
ndaysan wa keur vite fait ak wa keur cheikh bari ndaysan ñi ngi len di nuyu ñaari mbeur yaagi nonu neena la bu lamb yexé fi wax day jeex jëm moy dess ñaari xalé yaagi nonu ci geew cheikh bari ngi nonu taxaw vite fait mi ngi nonu taxaw Amadou Ba vite fait jeul ndaysan Aline Khoule neena bari bari ndam rek Abdou Assis ndaysan ñaari mbeur yaangi nonu bu len faté beus abonné ñu bégalanté ak yeen ci lamb yeen ñi top ci lit 221 Daystan Djoufi production mo ñu fi wo grand combat baangi nonu dox ci digënté vite fait ak Cheikh Bari ñom ñaar ñi ngi leew ñi ngi nonu arbitre baangi wax ak ñom arbitre sifflé na ñom ñaar ñi ngi leew to Cheikh Bari ak vite fait Cheikh Bari ak vite fait Cheikh Bari moy talal loxo yi moy dox di jam ci kaw vite fait ngi arrière Cheikh Bari seketal nako vite fait ngi arrière taxaw na ñi ngi lew to ba legi vite fait mo ñu won ginaaw Bari 2 mom lañu jakar lol Bari 2 ak vite fait mi ngi def ay déplacement Bari mi ngi ko seketal di dox ci kawam tank buum tek mu tek tank buum teggi mu tek ko bosam ñew nañ ba ca lang ga vite fait dajé nañu ñom ñaar ñi ngi xex ma door mu daanu do am vite fait ak bari 2 ñi ngi xex vite fait la ilaha illallah vite fait door na bari 2 mu daanu vite fait door na bari 2 mu daanu la ilaha illallah vite fait daan na bari 2 vite fait door na ko mu daanu vite fait door na bari 2 mu daanu eh eh vite fait daan nako